té ñun ci li ñi dox ci ay base yu légal lañ ko tek ndax ñun ay légaliste lañ lu ñu yoon mayul rek bëgguñu ko di ñaawlu nak doxalin bi nga xamni suñu natango def nañ ko ndax ginaaw bi nga xamé ni le 9 octobre def nañ suñu réunion ba mettre en place suñu comité communal de pilotage comme niko charte walu waxé nit ñu ko digalé ba jallalé suñu candidature nga xamni yek na au niveau national ñako wara jot nañ ko comme niko circulaire yi waxé ku dem ci circulaire numéro 2 di nga gis la procédure à suivre te top nañ ko ba yegg fa ba nangul ñu suñu candidature ñu ngi xaar maintenant la décision finale ndax lolu proclamation rek la te japp nañ ni lolu mom li ko té jall problème de calendrier la du lenen motax mbir mi tay gi kenn gënu ñu ci sañ du ben parti parce que texte yi dafa lèr dafa ubbé ko dafa wax ni ci base bi dañuy bayyi ak wa base bi base bu ci nek mom mo xam ay réalité mu teug coalition num ko namé ñun ci loolu la nek ñun wa ndand gis nañ nak ay nit ñu nga xamni benno boko yaakar lañ joggé ñen ñi donc doon liggéey ak maire bi nga xamni mo fi ne biñ joggé fofu di lambatu dadi jaar yewi askan wi bañ démé yewi askan bi nak wa yewi wuñ len ñu ñew nak ci ñun ngir ñu walu len ñun nak bañu ñu walu len ndax té comme dañ ni dañuy walu Sénégal képp ku bok Sénégal daan la walu bañu ñu nak walu len tay ji même buñu gisé ñu bok APR ñu bëgg ñew fi dañ leena wara yaatal lolou la coalition bi wax amul kumu exclure tay ji motax ngeen gis wa taxaw ñew ak ñeneen ak ñeneen ba ci wa gëm sa bop parce que xam nañ ni xayna ñom mënu ñoo dem ci élection yi donc fokk ñu wut ñun andal pour mëna dem ci élection yi comme ñun comme ñom comme coalition bi te coalition lolu moy solom parce que fi ci réew mi ben parti rek kessé dong mënatul gagner élection bañu ñu nak walu leen waye nak walu nit ki aussi du tax mu bëgg la bay ci tal bi donc dañ leen ni sauver waye nak bëgguñu ñu def lo xamni ëlëk ci bir wa walu ci bopam lañ bëggoon ci Sénégal du soti moy tassaré mais dina leen jox rendez-vous ci kanam du yag dara ñu xam ñan ñoy la grande coalition walu Sénégal au niveau de Ndar parce que ñun coalition la grande coalition walu Sénégal au niveau national comme au niveau local ben recommandation phare lañu am moy fep fo len dem na ngeen yatal ndax liñu bëgg ci Sénégal bép doomu Sénégal bu nga xamni bëgg Sénégal mën nga cey japp ñun loolu lañu doxé lolu moñu may tay ñu mëna samp li nga xamne moy coalition walu ndax lolu lañu doxé té lolu lañu continuer dox ndax principe la ci ñun ñun duñu boddi kenn waye ñun liñu man rek moy woté ci unité dañuy talal suñu loxo ñepp bayiwuñu kenn du Massamba du Mademba ba ci maire bi nekk fi sax actuellement man suma ko mënon xëc mu fekk sama dama koy xëc